assalamu alaykum mbokk yi teel altine fukki fan ci wéru diggu tabaski ci atum jooni ak ñent témèr ak ñen fuk ak ñaar ci gadda yoonte bi sallallahu alayhi wa sallam depo ñaar fukki fan ak ben ci wéru sunu ci atum ñaari jooni ak ñitt ak ben fukki fan bokul ci limi fatti lim bu rafet la manes na ci wat wala dalo ci wala tak ci ab sey wala yeggal ko ci wala sanci ci keur wala tambal ci dara ak yu melna ñom bu dé bisub altine bi liñ ci gëna tamu moy ku ci wat wala ku ci dalo ñaanu bis bi yow yalla ma ngi lay ñaan nga mussal ma ci ayu lepp lo xamne def na ko ak ayu lepp lo xamne defagumako allahumma inni a'udhu bika min sharri ma amiltu wa min sharri ma lam a'mal hadith bisbi yunus bi sallallahu alayhi wa sallam neena amul ñaari julit yu fatule ñetti dom yo xamne agguñu fuñu leni togge jef lu dul ne sunu borom da len tabal aljana ci ngeenelul yermandem des len di wax dug len aljana ñu ne dedet duñu dug aljana lu dul ne sunu wayjur dañu dug aljana ñu ne len kon dug len aljana yeen ak seen ñaari wayjur hadith bi an-nisa'i moko genné ak ahmad waxtu julli suba waxtu dana tabbi juroomi waxtu ko tegal ñaar fukk simili ak juroom ñaar tisbar fukk waxtu ak ñett ko tegal fan wéru simili ak juroom ben takusan fukk waxtu ak juroom ben wu tegal fan wéru simili ak juroom ben timis fukk waxtu ak juroom ñent wu tegal fan wéru simili ak juroom ñett ge ñaar fukk waxtu wu tegal ñen fukk simili ak juroom ñent lolu moy waxtu julli ci touba ak liko wër bu fekke ne ko touba soko fété penku ñaar fukk ak juroom ñaari kilomètre ñu né wañil ben simili soko fété sow wala gannar wala salum témer kilomètre ñu yokal ben simili jant bi dana fenk juroom ben waxtu wutegal ñen fukki simili ak ñaar diso fukki waxtu ak juroom ñent wutegal fan wéru simili ak ñent yalla nanu yalla nangul te nangul leen amin.